mais Ousmane Sonko mi wax dëgg yàlla nañ ko nangul rek li ko yàlla def parce que day tax mu yomb ci ñun ñëpp benn waaye nee na ma Macky Sall bu muusoon te bëgg régler problème Ousmane Sonko da koy bàyyi ak yàlla bis bu yàlla nangoo lim def ci moom rek Sénégal ay bàyyi ko mais tant que yàlla nanguwu ko mënoo ci dara te yàlla dafa am benn waaye bu baax ma ko doon mu ne ma yàlla boo ko dee bu defee ngay xeex bu defaree Moustapha ngay xeex Moustapha da koy dollil pour wan la ne maa ko def te mënoo ci dara mais soo xoolee Ousmane Sonko ak li nga xam ne moom la drainé comme problème ci Sénégal depuis mu dugg ci politique ba léegi man su may seetaan campagne bi gis nit ñi ànd ak moom dama naan non lii nekkatul politique kese nañ ko wax rek mu leer am na loo xam ne moo tax waa Sénégal di ko topp kañ nga mës a gis fii ci Sénégal Abdoulaye Wade sax amuloon loolu un homme politique di def caravane fayoo nit ñi xaalis ñuy ñëw ay mbooloo yu bari ba pare di jël ci seen poste di la jox ci biir caravane bi ngay gis ñuy ñuqi seen poste di la jox. ñii 10 000 ñii 5 000 ñii 1000 francs ñii 500 jox ma ne seen contribution la defe naa fees na dellu sama. nga dem Mbuur heure añ xale yi di way naan añuñu Ousmane Sonko moo fiy ñëw. mais il y a quelque chose boo xam ne ça doit faire réfléchir le pouvoir les journalistes ak tous les observateurs pour ñu jéem a étudier c'est quoi le phénomène Ousmane Sonko lan moo ko jur parce que Ousmane Sonko dàqul jàng ci réew mi gënu fee rafet gënu fee jantal je sais pas moi bu ñu doon tànn xëy na ñi gën a kii ci réew mi man la ñuy jël avant moom mais malgré tout man su ma génnee fii ci mbedd bi kenn lijjantiwuma mais attends quand tu regardes les caravanes de Yewwi Askan Wi da nga naan Ousmane Sonko c'est un phénomène point final comme ni Ablaye Wade nekkee woon en son temps un phénomène point Ousmane Sonko c'est un phénomène point c'est-à-dire que tu regardes mënoo ko expliquer su dee wax am Ousmane Sonko ñu ko dàq wax ci dëkk bi rek fi nekk kese def discours rek xanaa Idriss Seck ko dàq ak ñeneen mais waxuma nit ñi koy topp parce que nit ñi mën nañoo topp ku ne mais da ngay xool nit ñi koy topp nan lañ koy toppee nan lañ koy toppee tu as l'impression que ñi àndatuñ ak seen sago. Hypnotisé tu as l'impression que ñii dañ leen hypnotiser parce que un homme politique bu ñëw taxaw def caravane nit ñi di am réaction yooyu man mënoon naa comprendre Sadio Mané di jàll nga gis réaction yooyu Youssou Ndour Wally Seck parce que domaine bi ñu nekk la mais un homme politique qui suscite même réaction ci nit ñi que bu fa Wally Seck jàlloon wala Youssou Ndour wala Sadio Mané wala parfois même un khalife général ou je ne sais quoi il y a quelque chose boo xam ne man damay togg mu jàgg ma ne man damay analyser mbiru Ousmane Sonko dama ciy bëgg a sonn say boo ñu ne mbiru yàlla la point parce que donc man mënu comprendre ma ku comprendre nag nga wax ma mais analyser naa ko ne peut-être lim leen di wax moom lañ mën a dégg mais da nga naan à côté am na ñuy wax la même chose nga ne peut-être que je sais pas moi nouveauté bi la am na ñeneen ñoo xam ne ñoo mujj ñëw Ousmane Sonko. boo nee peut-être Ousmane Sonko jantal la mais ñu ko gën a jantal rek à commencer par Moustapha ak ñeneen soo nee Ousmane Sonko il s'habille bien il y a des gens qui s'habillent beaucoup mieux que lui mais léegi qu'est-ce qui explique ça peut-être mën nañ jàpp ne ñun ndawu Sénégal wala boog man peut-être bokkuma ci ndawu Sénégal yi parce que ba nañu wax ne yow doo jeune ndawu Sénégal yi peut-être dafa am ay année la classe politique di leen décevoir bañ yaakaaroon ne amatul kenn ku leen mën a wax un discours bu ñu mën dégg ñu toog un bon jour benn waaye bu tudd Ousmane Sonko ñëw commencé di campagne di leen wax loo xam ne dès que mu wax leen ko dañ ciy gis seen bopp. am réew boo ko bëggee defar da ngay fexe ba kenn ku nekk fi mu dëkk wërsëgam fekk ko fa fi mu dëkk mu mën faa faju fi mu dëkk mu mën faa liggéey am fa wërsëgam mën faa jàng boo demoon tey France wala nga dem Italie wala nga dem États-Unis dëkk boo dem da nga naan dëkk bi moo gën a développé. et ça aussi c'est important. parce que li mu leen wax c'est pas un discours aérien boo xam ne tu as besoin de réfléchir 1000 fois pour mën ko comprendre mais su leen waxee dès que mu wax dañuy gis seen bopp peut-être mën na ko expliquer peut-être également fi mu jaar ak tuuma yi ñu ko teg yépp mu fexe ba génn ci mën na tax ñu ne ñu identifier wu ci moom mën na nekk peut-être également les gens se disent mën nañ identifier wu ci moom parce que c'est quelqu'un qui est sorti de l'école publique sénégalaise jaar amul benn héritage bu ko mën a may yenn yi comme un papaam nekkoon un grand homme politique wala yu demee noonu wala nekkoon président de la République tout peut-être ñun chaque jeune sénégalais se dit damay gis Ousmane Sonko sama bopp mais loolu bu ñu ko waxee aussi mën nañ gis Macky Sall suñu bopp parce que Macky Sall également si suñu école publique bi ci suñu famille yi la jógee
mais Macky Sall bu génnoon tey mën na drainer ay foule ça c'est sûr mais je pense pas que mu am les mêmes parce que man li ma intéressé nekkatul les foules parce que les foules du ñu gagner jamais une élection ku weddi nga laaj Ablaye Wade bi muy perte élection yi bu daan meeting dañ naan ay 1 million de personnes dafa nekk teewul dañ koo dóor donc les foules ne gagnent pas d'élection mais man li ma jaaxal mooy quand je regarde les foules les jeunes filles et garçons yi nga xam ne ñooy ànd ak Ousmane Sonko di daw seen ay réactions Moustapha ne comme dañ leen hypnotiser ces réactions yi là moo ma jaaxal et c'est ça ce phénomène là pour man moom la ñu étudier gul dëgg-dëgg pour mën ko comprendre et beneen constat bi mooy tu as l'impression également que ni Ousmane Sonko lu pouvoir bi gën a dal ci kawam luñ ko gën a saaga gën ko wax lu bon nit ñi di ko gën a topp da Ablaye Wade meloon na noonu Ablaye Wade lu nekk pouvoir Diouf daan na ko wax mais Ablaye Wade amoon na benn chance mooy tasewuloon ak jamono réseaux sociaux yi le pouvoir de Diouf le parti socialiste ñoo daan wax naan Wade lii la Wade lee la te ñoom dafa amoon benn élégance boo xam dafa amoon ci le pouvoir de Diouf daan nañ accuser Wade lu nekk mais duñu àgg ak moom fenn fi Ousmane Sonko nag ay adversaire am dañuy attaquer sa vie privée attaquer yaayam attaquer papaam attaquer léppam di jël ay images yu ñaaw di ko coller ci net bi nga koy gis tous les jours loolu lépp teewul su génnee nit ñi topp ko écoutez nañ xool lan moo ko waral man j'ai vu benn vieux à Tamba ak Tamba je pense c'est à Tamba ak Ousmane Sonko dama ne mais attends qu'est-ce qui se passe hein qu'est-ce qui se passe j'ai vu bi mu demee ci dëkku ñoom séeréer yi ñoom Ablaye Bob ay film laa ko jof yor ak yooyu gis naa benn jigéen boo xam ne man suñ tafoon Ousmane Sonko teg photo Wally Seck da nga naan kii Wally Seck la gis. parce que day yuuxu bay tàggoog sagoom te loolu man artistes yi laa daan gis ñu leen koy defal. gis ay pas voilà. Mbuur nga gis ay paa yuy daw ah te am na lu tax te ñooñu paa yooyu seen différence ak paa ya nekk parcelle mooy ñoom kenn joxu leen xaalis pour ñu ñëw di daw alors que paa ya nekk parcelle ñoom dañ ne julliwuñu tisbaar julliwuñu takkusaan julliwuñu timis julliwuñu gee ndax Amadou Ba moo leen woo ma ne leen bu Amadou Ba tuddul woon Amadou Ba nekk li mu nekk bu leen wooye du ngeen ñëw bu leen ñu tànqal bu leen tooñ Amadou Ba nié pour rien xaalis bàjjo bi moo bari doole rek du leneen nañ ma baal alors mais c'est un vrai phénomène Ousmane Sonko et ça mérite d'être étudié et j'espère que ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng science politique jàng communication ci réew mi journaliste yeeg yooyu dinañ bind ci loolu parce que Sénégal aussi loolu bokk na suñu problème mooy journaliste yi sama bopp laa koy commencé duñu bind lu bëree bëri ku mel ne Ablaye Wade par exemple bu doon français ay centaines de livres ngay gis sur Wade ku mel ne Ousmane Sonko mi bu doon un homme politique français wala américain ay livres yu bëree bëri la ñuy bind tu n'imagines pas combien les journalistes américains lañ bind ci ku mel ne Hillary Clinton ku mel ni Obama man j'ai eu un livre sur Hillary Clinton bu ñu tuddee Hillary Clinton de A à Z quand tu lis ce livre là da ngay comprendre lu bari ci Hillary te li ma leer mooy li Ousmane Sonko def Sénégal Hillary Clinton mënul def xaaj ba aux États-Unis emprise bi Ousmane Sonko am sur les jeunes sénégalais man gisuma un homme politique en Afrique ou ailleurs bu am emprise boobu xanaa kay da ngay lim temps ñoom Che Guevara xaw ma ñan ak ñan yu demee noonu mais là ce phénomène là ça mérite d'être étudié te malheureusement le pouvoir j'ai l'impression que à chaque fois que ñu am un phénomène comme ça en face d'eux du ñu am intelligence bi Diouf amoon na intelligence boo xam ne Ablaye Wade adversaire am la te Ablaye Wade li mu bëgg yëpp mooy remplacer Diouf mais Abdou Diouf amoon na benn intelligence quand même mooy fu Sénégal tollee ci jafe-jafe ba mu xam ne affaire bi tëna ko mu fexe ba Ablaye Wade ñëw mu waxtaan ak moom réew mi dal ñu ko ne liggéey jusqu'à ce que yàlla dogal Ablaye Wade ñëw au pouvoir il a pris le pouvoir mais fii avec ce Ousmane Sonko là Moustapha jeunes yi ma gis ñuy ànd ak moom defe ko Thiès Tivaouane Mbour Kaolack Fatick Tambacounda ak yeneen i gox yoo xam ne et ça c'est important parce que suñu homme politique yi généralement surtout ñi ne ci opposition bi Ablaye Wade noonu la meloon dans les centres urbains lañ daan am doole fu mel ne Dakar fu mel ne Thiès ak yeneen mais xoolal Yewwi Askan Wi bu ñuy dem dëkk yi ñuy dem même dëkku àll yi c'est les mêmes réactions
fii de dëkku kaw gi la nawet bi commencé na est-ce que am ngeen engrais bu doy am ngeen jiw bu doy kon soo ñëwee fii ci kaw gi nawet commencé na engrais amul jiw amul waa léegi waa kaw gi lan moo fi des xanaa daw ni maa ngi dem Dakar loolu rek a fi des. cliqueel bind bu xonk bi ñu bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer ñetti cloche la nekk léegi nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem mooy bouton bi def loxo bi ok jëm ci kaw muy bii nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi lii mooy tax liggéey bi ñuy def YouTube gën ko di defal promotion pour ñeneen di ci jot jërëjëf.